Nafi. Vurengi. Ondiena. Pandu wadi. Damala gëna gis. Li yëpp ci ko def. Aba dala sel de. Ay li ja. Bayi nga ma. Fadu. Sey do nga ma taxa ñew fi. Min la mi def sa to concert. Bi ñew taxawula ci ñew. Na la seyal ba nga kontar. Nga dim nga jël sa temps yëpp def ko ci. Ligé. Ndijay yu xana yow waxo ki man may ka. Yow lan nga bëgg degen tan ma. Dama bay sama baat man. Ba dem sama yoon. Du mësa am. Ba mu paré après yow do leen gis. Xana ba mu ba doon defé. Li ma bëgg xam nga. Xana ni de jul de ka. Dama hani wone do be jul de ka jul de de. Man de deg na.